dinañu waxtaan ci li jëm ci état mooy nguur gi waaye dinañu waxtaan ci li jëm ci politique de manière générale doog a daaneel nag waxtaan ci li jëm ci li ñu seq ñun ñi muy suñu parti benn bu nekk ci loolu jox naa ko solo soo xam ne bëgg naa kenn ku ne ci yéen su fiy jóge ak ñi ne devant leur écran di seetaan waxtaan wi kenn ku ne boo fi jógee bis ni ki tey ñu xam ni ubbi nañu une nouvelle page mbokk yi mbirum état dañoo xeex fukki at muy fukki at yu métti ñu ànd cee gëm-gëm ak dogu ba ñuy door matuñu woon fukki nit ci ab néeg yàlla di doxal ñuy dem muy màgg di màgg ba tey mu weesu lii loolu nag li ñu ko may ilaa yawmi diin bu ñu ko fàtte xam ngeen li ñu ko may dëgg ak dëggu li ñu wuteleeg politiciens yii di lappi fële mooy dëgg ak dëggu kon ngalawaay bu àdduna dox ba ñu gëm ni ñun léegi dañoo war a dugg ci tappale ak naxe mbaay parce que léeg-léeg ci suñu biir am na ñoo xam ne rawatina bi ñu egsee ci nguur jàpp nañ ni nag na nga def ba jot ci nguur du noon nga war a doxalee nguur dama ne la andi fi nga nekk boo ko fàttee la fay jëlee dina la bett loolu moo tax bi ñu yegsee li ñu njëkk a def ci état mooy bu leen fàtte ni dañ ñoo fal ak programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy programme bu am solo bi ñu yegsee dañu ne programme boobu fokk ñu sotti ko parce que booy tëgg programme te yegsee goo ci nguur dina bëri information yoo xam ne yoroo ko te information yooyu dafa am solo pour nga mun a mottali programme bi loolu moo andi bi ñu yegsee rek ñu taxawal kuréel liggéey ci lu gaaw daa di andi document bi ngeen dégg ñu tuddee ko vision 2050 nga xam ne li ko defar yépp premier mot bi ba dernier virgule bi doomu Sénégal ñoo ko defar jéggaane wuñ ko bitim réew bi ñu defee programme boobu tënk ko ci ay axe bi njëkk ñu ne faw rek te yàgg naa la wax ni réew mi amul problème politique problème économique la am moo tax premier axe bi ñu ne faw ñu tabax une économie compétitive mooy fexe ba am koom gu dëgër ndax réew bu amul koom la ca des mënul dox bu amul koom social mënul dox bu amul koom culture mënul dox bu amul koom religion mënul dox bu amul koom sport mënul dox parce que loolu lépp koom moo ko téye réew bu la ëpp koom moo la gën a baax le loolu lépp Sénégal nag bañuy Sénégal ba léegi problème koom la ñu am mooy tabaxuñu koom goo xam ne koom gu dëgër la te koom gu dëgër nga commencé nga fexe ba sa mbay baax sa càmm baax sa napp baax waaye li la yàlla may ci ressource naturelle nga téye ko ci biir réew mi ñu transformé ko ci biir réew mi loolu mooy premier axe bi ñu ne ñaareelu axe bi mooy lan ñaareelu axe bi mooy koom li koy tabax mooy li ñuy tuddee capital humain mooy ay nit yu wér kéng ba pare ñu former leen ba ñu am xam-xam ba ñu xarañ ñaareel bi mooy loolu ñetteel bi ñu ne mooy lan mooy aménagement et développement durable parce que am réew boo ko bëggee tabax benn mooy li ngay liggéey faw mu doon loo xam ne say sët ak sëtaat mun nañ ko fi fekk mooy nga sàmmanteeg lu ñu tuddee environnement boo sàmmanteeg environnement ba pare nga fexe ba réew mi développement bi ngay def waa réew mi yépp mën koo yëg waaye mu bañ a doon développement boo xam ne ci benn gox la yem
wala ci benn xeet la yem kon loolu li koy andi mooy ñu fexe ba équilibre am entre dëkku kaw gi li ñuy wax zone rurale ak dëkku taax yi waaye lépp nag ñu tënk ko ci li ñu tuddee les pôles de développement bi nga xam ne le ministre Balla Moussa mi ngi ciy liggéey ñu ne lan moo ci des nag troisième pilier bi mooy gouvernance et engagement africain lépp loo xam ne dafa jëm ci yorin gu sell ndax xam ngeen ni principal problème mu réew mi ci wàllu gouvernance mooy càccum alalu réew mi nga xam ne ku fi musa toog yaag say ñoj danga sàcc ba xamatoo loo def ñu ne loolu nag faaw ñu jëlee ko fi waaye teg ci leneen mooy ñun Sénégal duñu ab île dañoo bokk ci continent boo xam ne Afrique la tudd dem tar ci des ci Afrique demul dina jafe ñu ne kon suñu engagement africain il faut ñu renouveler ko il faut ñu renforcer ko loolu mooy le panafricanisme bi nga xam ne moom la ñuy woote waaye mbokk yi bi ñu defee lii ba noppi il fallait ñu xam fan lañu doore lan lañu fekk ci réew mi loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg waaye bi ñu defee état lieu bi ba mu pare daaw laa njëkk a def conférence de presse ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul sénégalais yi dëgg nguur gi fi jóge dañoo dem lebal waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu nëbb ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique feeñul ci suñu budget loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna loolu haute trahison la xam ngeen li ñuy wax haute trahison parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon ñu ne kon nañu defar état des lieux bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB mooy alalu réew mi c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp ci mbay mi ci napp gi ci ressources naturelles yi ci ay yépp facteur économique boo ko dajalee ñu ne lan mooy PIB Sénégal ñu ne war naa mat ay 30 milliards de dollars ñu ne loolu mooy suñu PIB 30 milliards de dollars masalan suñ koy xaw a xayma ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf UEMOA ne réew mu nekk waroo dépasser 70% si sooy leb ñun tey ful nañ ko ñaar 70% yi multiplier nañ ko par 2 ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal tey kenn ku nekk ci ñun ba ci xale biy doog a judd ni ko Al Amin loo waxeyoon kenn ku ne ci ñun ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million war na mat 1,80 francs loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey ji dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi parce que bëgg a lëndëmal askan wi chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi